aaya bii di ayatul kursi yi aaya bu mat di jàng la di ko léemoo te di ko jàng gannaaw julli juróom gu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man qara ayatul kursi yi dubara kulli salaatin lam yamnahu min duxulil jannata illa an yamut ku koy jàng benn yoon gannaaw julli juróom gu ne dara teewulaa tabbi àjjana lu dul faatu képp sëriñ bi sax wax na ko ci ay woyam woy na addis bi naka noonu sallallahu alayhi wasallam am na bis mu dénk Abu Hurayrata baytu sakaat fi ñuy denc alal ji ngir ñi ñu war a jox asaka buñ dajalee asaka yi def ko ci lu mel ne sàq tëj ko jox ko ceeb yi seytaan ak bëgg a yàqal Abu Hurayrata tax guddi gu ne mu soppaliku ak gone mel ni nit dugg ci biir sàcc ci yóbbu waxtu ne buñ compter rek fekk mu manqué mu metti Abu Hurayrata lool ba am bis mu dox guddi bett ko fa mu ne ko dama lay yóbbu ndax yow yaay sàcc yaa may indil coow li ndax yaa tax ñu defe ne xaalis bi dama ko laal ba ma ngi manqué mu ne ko man jirim laa boo xam ne dama amul lu ma lekk ba ma ndey amu bàyyi ma doon wut lu ma ci mas rek waaye duutuma ko def ma naa di koy bàyyi mu dikk nett ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko déedéet waxut dëgg de te dana del seetaane la mu def ko ba ñetti yoon bu ci ne mu jàppaat ko mu waxaat ko loolu mu nga ko indi yonent bi mu ñaanaat ko mu may ko ba ci yoonu ñetteel bi mu ne ko tey moom dara mënta tey mu yóbbu la ci yonent bi lu ci yoon def rek mu def ko ndax li ëpp na mu dara ko ne léegi nag bàyyil ma wax la benn secret boo xam ne waxtu boo ko waxatee rek da nga mucc ci man ak seytaane yëpp bu dee sa alala wala sa baraba waxtu boo ko waxee benn yoon duñ fa mën a ñëw nun duñ fa jaar mu ne ko lu mu doon ma wax ko ayatul kursi mu doo ko bàyyi mu dem ñun di nga yonte bi net la ko mu ne ko wax na dëgg de loolu mu wax de boo ko fa waxee duñ fa jege ñoom ñëpp kon nag képp ku am kër wala bitik wala loo bëgg mu aaru rek de jàng ayatul kursi di ko fa tefli di ko léemoo di ci léemu sa bopp di ci léemu sa njaboot di ci léemu sa kër kaaraange la ci lépp ak ci fépp ak ci ñëpp auzu billahi min ash-shaytaani ar-rajim allahu laa ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyumu laa taaxuduhu sinatun wala nawmun lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi man da alladi yasfau indahu illa bi idnihi yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min cilmihi illa bima shaa wasica kursiyuhu alsamawati wal arda wala yauuduhu xifduhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. La